code. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. La cheikh waxone jamb ndjay Serigne Mustapha la cheikh waxone jamb ndjay Serigne Mustapha la cheikh waxone jamb ndjay Serigne Mustapha la cheikh waxone jamb ndjay daayira yi nga fi sos bur yalla jox nanu cer Cheikh Tidiane Ibnu Khalifatou Mbaye Cheikh Matiapasso Serigne Mustapha ko Cheikhal Khalifa di sama mam Abdou Kan di sama mam As Malik di sama mam Abdou Kan rafet gannaaw ya ami lersi lolou moy li la war Cheikh Tidiane Ibnu Khalifatou Mbaye Cheikh Matiapasso Serigne Mustapha gawal te nandal no non ci ka Cheikh Tidiane ay sabay gawal te nandal no non ci ka ci leer ya nga yor Khalifatou Mbaye Cheikh Matiapasso ak ni fi ñu bokki may ci lu wer gawal te nandal no non ci ka ci leer Serigne Mustapha gawal te nandal no non ci ka ci leer ya nga yor gawal te nandal no non ci kasile Serigne Mustapha gawal te nandal no non ci kasile Serigne Mustapha gawal te nandal no non ci kasile gawal te nandal no non ci kasile non ci kasile kayene mo roy Cheikh Tidiane
ñi sétane chaîne bi di Maktoum Pro ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara ci way man di nek ñu ngi fi ci kër Seydou Mohamed Moustapha ci Gamou 2022 waye tamit ci tertu bi nga xamé ni Serigne Moustapha di nakoy def jamono bu nek ak njabotu al mushashdin wal mushashidat señ bi ñewati na njabot gi begna taxaw na fam daan taxaw nuyo na ñepp nga bekk ñepp nga contane ñu ngi tass ak suñu oustaz oustaz Maudo ñu koy nuyu diko ziyara yaangi am direct ci Maktoum Pro alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi leen nuyu tamit yene di leen ziyara di leen ndokel ci bis bi ñoko bok yalla yalla motali ay ci oustaz ndak nga gisse tay bi nga xamé ni serigne ñew na taxaw ci famu daan taxaw yekati loxo bu sel ba mu daan yekati ak njabotu al mushashdin wal mushashdan ñu tewé ci tertu bi ndak nga ko gisse waaw xam nga dañuy wax ni ku naxul sa sa kilifa ci sa pass pass njabot yi nga am dun la nax tay bu non nan fi fanan dembu ñu fanan ginaaw dembu barki dembu comme naxul bopam ci pass pass ci serigne cheikh nak duñ ko nax fu mu ko bëgg rek fu mu joxu ñu nga mo indi tay nit ñi man nañ fe fanan suñ yonne wu ci c'est parce que tam amuñu lu toll ni mom duñ ko gamle gamle ken ndaxit fa mag ñi tegun seen tank mo fi tek tankam reculul virgule waaw lolu motax nak du ko yamale ken waaw yeg yeg bi nga xamé ni am nga ko ginaaw bi nga xamé ni gis nga ko mu yëkëti loxo ba ca kaw fassiyene tertu njabotu al mushashin wal mushashidat yeg yeg bobu bang la xam nga yeg yeg bi moy xamna na njabotam ño fi tew fi culturisé du fi ñew ba mu yëkëti loxo fekk na xol be jëk jog ba paré ndax mo tax mënul tok mu tax mu genn gennat ndax yi ndax ñewante njabot dina di far dox ni fi mu tek nit ku dul yalla teggo fa nit ci ci ñewante ci éveil conscience am ci jangal ko defar comportement am ba kenn du ko yeb lolou fam ci ag man ku dul yonent ku dul yalla ago ci lutax parce que gis nga nit dafa complexe ndax nit dafa lendeum mais mom yonam nako ci damay wax ci ben waxtan may wax ay nit man len naruka minni walailuka anta lolou wax na naruka minni kenn ku ne ci ñun liñ la fonk ba dila kam kamé ci mom la joggé li la ndem bañ dila daw ci yaw la joggé ñun kenn ku ne li nga nek mo la ko def ginaaw yalla mom limu nek ñun defuñu ko yalla ko def ndax xamni amna ko xamni do am suite du dok mam cheikh borom jalla bi ko waaw walikay tu jaddida li risalati ma biha min bayna tuntiqul mas'ula waaw muni du dok parce que jamono bu jot wona am ñuy ñew di renouvelat mom da bok ci renouvelateur waaw innovation bi nga xamé ni gis nañ ko ci Gamou 2020 bi mo spécial ndax man nañ ni kérok ba nga xamé ni lañu nettoyer champ de course lañu commencé Gamou ak Jacques Point bi nga xamni amna solo lool waaw mo xam nga suñu mam cheikh ahmed tidiane ci capitaine ba xam nga lolé mamo da ko wax seigne cheikh na jangalé ko mom mu réaliser ko mamodo mo ni won wa amun suma sarun suma yawmun hatta fil udakhanul khuruni sururun fi sururin fi sururi wa aidun duna ayadul uyuni mamodo mo wax lolu sen cheikh ni kon nak mbeg mi na dac atmi mbeg mi na dac wer wi mbeg mi na dac bis bi legi nak seigne moussa da ko renverser bis bi la jëk defar ton yendu nono mom conférence yendu ba ngone yot mu mobule bis bi lepp di mbeg koor ñew mu mobule wer wi yep kon koor gi duguna ñettel bi nak moy confirmation moy gamu gi waaw mom lay confirmer nga defé kon nak wer wi di mbek ni ko bis bi di mbek wer wi di mbek at mi di mbek lepp di mbek bu ko defé kay dañuy ñaan yalla nañ ko mourlo ndax seigne cheikh mo leen ko yakamti do dem ko amul kilifa do dem ko ragal do dem ba tay ñu ngi tassé Imam Samba xamna ñepp xam nañ ko ci daaira bi di imam bo xamni ma sha Allah imam yaangi en direct ci Maktoum Pro gannaaw bi nga xamé ni Seydou Mohamed Moustapha ñew na taxaw nam daan taxawé ci tertu bi nak nga koy yegge ak nak sa yegg jamono bi alhamdulillah almun'im bi jalali ni'am alladhi manna 'alaina hadha al-liqa وهذا اليوم المبارك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سيري موسى دافاني كيروك يالا سن بوروم بولا سيدي تي تورم تودي الخالق
bis bo nga genné lu bess takal lo xamni innovation bo xamni bi kenn musuko fokk fek yalla mo la sédé ci al khaliq capitaine dañ ko sédé ci al khaliq motax ci point lolu ko mësé dégg wayé nak li ci genn bari na li ci genn ci xam xam ay analyse bari na li ci genn ci barké bari na nuy ñaan ñepp nañ fexé ba jëma def siwi bi man ko jëma jariñ man ko exploiter pour ndaw ñek mak ñepp man ci jariñ diko encourager nak té diko ñaanal diko encourager diko ñaanal xamna nak bu mujju bi moy fassiyene xaar serigne ngor la ngay dekk njabot gi waaw xam nga serigne moussa dafa am lu mu jangal dafa ni bala ngeen dem fenn na ngeen fexé ba xam lan ngeen fay wuti il faut déterminer les objectifs bu ngeen démé na ngeen fexé ba lolou ngeen décrocher ko ngeen jot ci waye bu ngeen joté bu len ko yak mu ñetti étape kon siar bi ni ma tiarto bi ak dali ak xewali yépp day wajal ngon ngon gi nga xamni sayyiduna muhammad moko mom fa maam cheikh amati ansi dan tok diko recevoir nan yonent bi ñew na yobante nañ ko waqafa allahu mumin qital han fofa ki ko fi wutu bil kulliyati bo de ba ak si fofa kenn ko na nga concentrer wu jema yek presence yonent bi alayhi salam ak intimité bi na am ak mom muy intimité bo xam du di jeex muk waw ndax rasulullah nak moy lepp waw moy arrahmatul adam arrahmatul muhdatu lil alamin arrahmatu al muhdatu lil alamin kon nañ ko jeriño ñun ñep kon ngon bo ñewé course ba bu sé mi ñewé ba dugg ba tok nga xol nit ñi ñu dalé kenn yëngutul nga ñu lool ben affaire la ku man na def ku man na def oustaz imam samba lañu andalon na ba tay ñu ngi tassé ko oustaz babakar diop yakarna kenn duko présenter ñepp xam nañ ko oustaz yaangi and direct ci si maktoum pro gennaw bi nga xamé ni seigne moustapha genn na ci tertu bi ndak nga koy yégué ak gis gis yi nga xamé ni njabot al mushashi wal mushashi ñom ñepp téwé nañ ko ci bis bi ah assalamu alaykum wa maktoum pro ak ñikoy sétan no ngi siwul seen ay émission yu am solo wax deug yalla yena ngi ci mission bi yena ngi def sen war kon bu ngeen ñewé fi tay woné na lima waxone té itam laaj bi ngeen laaj da fay tax rek ñu fatali ni lu bok niro yonent bi dafa dem makka dafa juddo makka yaro fa ñu yonne ko fa ay bayam ak ay mamam ñi ko gëna jégué xatal ko té mu bok ci ñi wara don suufu makka muni waye ku mom do xëccu xaaral ma dem feneen mu joge fa dem madina fekk fa ñuko sop ñuko yakamti ñu tertu ko dalal ko wayal ko way yu reey ba feccal ko sax niko dekk bi nak bokko ko kenn ñam fa fekkon te duñu ay julit ay yahood ak yépp jël baatu dekk bi jox ko ko mu samp fa drapeau l'islam tasare mission yalla bi ci kaw suuf yépp ba mu aksi fi tay ci ñun lolu mo dal serigne moustapha ci fi di wawan fi la juddo yaro fi ñu samp fi lu ñuy wax da'iratul mustashidin wal mustashidati waye mission yalla kenn la koy denk te ñaari xalat duko doxal ben rek koy doxal mu xamni bañ xëccio mu wacci fi mu ñukku fi dem fenen samp fa drapeau bi tasare da'ira bi fep di rabbun tabaraka mu ñew ba ci buntu tawawan mu ni fekk ci len mafa ñu and bu guddu jonne bi ñëwé nako sama mam daan magalé Seyd Hadji Malick Seigne Babacar Sidi ko magalé Cheikh Ahmed Tidiane Sidi ko magalé ñu and ak yeen magalé ko ci course ba nga xamni yamurru bi babil mustafa wa lam yakun li ya'lama anna al-baba min hubbihi yuduni Seyd Cheikh neena amna ko rombu buntu bi nga xani bu fa duggon lay dajé ak yonne bi waye xamuko mu rombu dem buntu bobé nak japp nañ ni ñun moy course bi kuko rombu jëm fenen man nga am yiw de waye ñun woon nañu ni yonent bi mom ko dugg ci buntu course bi dang ko fa fek ci Serigne Moustapha insha Allah taala lolu rek doyna xel bu ko defé nak ku mom do xëccio ndax lu mu yag mbir mi ci gonga rek lay mucc waaw ci Yalla déjà bimu ñu maye féké ak tal bimu ñu maye ñu mëna jaakarlo goor gu tedd gi ma sha Allah di ci am mbékté di ci am tamit xel mu dal ci gis bi ñuko gis
di ci gis biñu ko gis ndax ku xamne jamono teudde xamne fiñu nek teudde waaw ku ko gis sa xel dina dal ma sha Allah am ci mbekté surtout ci mbettel bi nak ndax heure bi mu genn xaru ñu ko won donc motax y avait plus d'émotion c'était plus fort que nous mais sante yalla bu baakha baax ci fekke bi sante yalla ci gis bi diko ñaanal yalla gën ko deugereul ba li ci top yépp ñu yeggaliko ci jamm inshallah yeg bi nga xamé ni biñ ko gissé sa xol toyna nga contane ndax serigne bokk day dundal xol yi wa man nak pour dire vrai manam niko nit ñi di xolé gis ko xol bu yag sax man mënuma ci fekk parce que émotion bi daf may ëpp gisoo légui ki nan man sa bëtt yaangi ni da nga doon joy may camouflé mais c'est plus fort que nous yalla xam nako benen affaire la c'est un sentiment bo xamné do am sax les vrais mots pour expliquer ko parce que goor gi mo toll non ci ñun mom mo toll non ci ñun yek bu sax bu and ak ciofel al mushashir wal mushaddat c'est sen yar sen jotaay ci lu mu bari bari do fa gis ben bir wi loolu ko waral goor ge ko def ci ñun ndax dafa ni sa njabot do ko téré mu def len mais dang koy wutal cadre ba xam du ko tal donc daf ñu yar ci ñu bayyi li ñi wax safasiful umuri basesi motax yoy yep ma sha Allah en sa présence dañ koy jombalé suñu bop à son absence dañ koy jombalé suñu bop innovation capitaine waaw dafa mënul topando motax mu créé gis nga yi mu créé dafa jaaxal ñep ah ñan la jaaxal capitaine de dama jappané ben goutte do la joxe ci océan bi ko déssé en tout cas liñ jottagula ñew jaaxal na ñep ci gamu ren gi c'est spécial ñi bokku ci daire bi sax ñing koy cédé ma sha Allah xam nga dégg jamono dafa am solo té lool daf ko don ci turandoom donu ko ci éloquence bek élégance mais dafa dégg jamono xam tereline ndax li fi am durant 15 jours yi ku xam tereline lek le moko man yow chaque jour liñuy waxtané bokku lak liñuy waxtané won demb té wañiwul dara ci njariñ ci luñu waxtané won demb au contraire da fay yokku dimension yi mu indi ci magni Seyd Hadji Malick ci ñiko donu Seyd Hadji Malick ak ñimu donu donc mu tombé centenaire bi té Maodo liñuy wax né remz la rek comme niko capitaine waxé won mais ku ayewal sa momé waye Maodo musul fégal ila yawmina haza li oustaz Khalifa Seck wax né moy ki nga xamanteni bu fekkon wilaya jank la ñu jox ko ko ba ila yawmina haza djebale wuko té ñu mu donu ñiko donu yit duñu ko def donc mu jël Seyd Hadji Malick ci dimensionam bolé ko ak ñimu donno ak ñiko donu def checkpoint céleste machallah ñep contane ci ndax programme bu riche la Masha Allah mais artiste nak kenn duko dekk sa micro diko bayyi nonu mu dem di nga am loñu jox ci barab bu sel bi lo yëkëtil ñilay ki xamna yow dañu wara waxtaan dafa bari mais nañ teunk rek nga yëkëtil ma dara may ko wa Maktoum Pro xam nga daw je gamuñ té waxon na len ko ndax dañuy wax dafa am ku ne sax goor gi dafa competir man len mom yalla dafa def dañ fay gisul sax adversaire am kuko mat adversaire motax mani len legui dañ newon bululu nak serigne mustapha daw gamudu am ti waawon bululu nak serigne mustapha gamudu am ti waawon kon jarama si malik nyapangi lay nyanal jarama si malik sunyu kapiten mung lay nyanal mashallah soxna seyna bu ci am lañu andalon bu firhatu jantu ndjollor yow dina ñewat ci yenen N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.